suuratul fatiha mooy saarub aji ubbee ji am na yeneen tur nag. bismillahi rahmaani rahim. bismillahi maa ngi tàmbalee ci turu yàlla. bismillahi maa ngi tàmbalee ci turu yàlla. arrahmaani kay aji yërëm bépp mindaafoon ci àdduna. arrahimi kay aji yërëm képp ku ko soob ci àllaaxira. alhamdu mboolem xaaju cant yay ñeent. lillahi way sax la ñeel yàlla. ban yàlla rabbil aalamiina ki nga xam ne mooy boroomu mbindéef yi wala mooy boroomu àdduna yi. kooku dey arrahmaani mooy aji yërëm bépp mbindéef ci àdduna ba tey waaye arrahimi mooy aji yërëm ku ko sob ci àllaaxira. kooku maaliki yawmi diini mooy aji moom bisab fay ba. maaliki mooy aji moom yawmi mooy bis addiini mooy fay ba. ko booleen nag mooy maaliki yawmi diini mooy aji moom bisab fay ba. bu la neexee nga ne maliki mooy buurab bisab fay ba. kon maliki mooy aji moom maalik mooy buur. nga ne ko nag nga jàkkaarloog yàlla nga ne ko iyaaka yow dong naabudu la ñuy jaamu. wa iyaaka yow dong mooy yow yàlla kese nasta'iinu la ñuy dimbanikoo. kon nag gannaaw loolu am na ihdina yàlla nag ñu gindee yow yàlla as-siraata yoon wa ban yoon wi nga xam ne almustaqima mooy aji jub. waaw yoon wu jub mooy yoonu ñan siraata alladina mooy yoonu gaa ña nga xam ne an'amta xéewal nga alayhim ci ñoom mooy yoonu julit ñu baax ñi nit ñu baax ñi yenentu bi ak yenentu yi ak saxaaba yi ak ñeleen toppoon ak yenentu yi ak ñeleen toppoon. gayril maxduubi ludul gayril mooy ludul al maxduubi ñi nga xam ne dañoo mere alayhim ci seen kaw. gayril maxduubi ludul ñuñ mere alayhim ci seen kaw. wala doolina du caaginuk ñi aji woy sànku ñan ñooy ñu sànku mooy ñi nga xam ne ñoo toppul lislaam. ñan ñooy ñi nga xamante ne ñooy ñu mere te yàlla rëbbu leen mooy ñi nga xamante ni yàlla dafa yónni woon ci ñoom yenentu indi leen fi dina ñu soppi seen diine yooyu. kon nag fatiha ngi noonu lan lay wax mooy saar bi nga xam ne saaru aji ubbee ji yàlla mooy ki nga xamante ni mooy aji yërëm ji ci àdduna ak ci yërëm ci àllaaxira. mooy ki nga xam ne moo dem xaaju cant yëpp ñeel na ko mooy ki nga xam ne mooy boroom àdduna yëpp. mooy ki nga xam ne moom mooy aji yërëm ci àdduna mooy aji yërëm ci àllaaxira. mooy ki nga xam ne mooy buur bisa fay ba waaye moom rek la ñuy jaamu nga jàkkaarloog moom ne ko yow rek la ñuy jaamu nga jàkkaarloog moom ne ko yow rek la ñuy dimbanikoo. waaye nga ne ko yow yàlla nga ñaan ko nag ne ko yàlla nag ñu gindee yoonu jub waaye yoonu ñi nga xam ne xéewalal nga leen waaye bu ñu dugal mukk ci yoonu ñi nga xam ne da nga leen a mere ak ñi nga xamante ne dañoo sànku dañoo réer. suuratul fatiha mooy loolu.